tey moom patriote yi ziar naa leen nuyu sama président bi Seydina Ousmane Sonko nuyu kulli diaspora fu waaye mën a nekk kulli patriote maa ngi lay ziar di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow. di ñëw ci yenn ci défaillant yi tey ñoo ma tax a jug sama numéro bi ngeen di jël di ko joxe yéen ñi am sama numéro yéen a naa fekk yéen a rambaaj yéen a fémiste man joxe sama numéro ñu may woo di ma menacer kat ka nga jox numéro bi mu may woo wala ñett ña ma woo laay wax démb lijjantiwuma leen. xam naa ne arrêté nañ sama numéro yi di déglu samay yëf déglu lijjantiwuma leen tëdd ca koso bee ak dee laa yemale Seydina Ousmane Sonko bu fekkee mbiram mi ànd naa ci ak naa feeq li ma ciy wut yàlla bu ma ko ci am ndax Sénégal baax ba faw muñ tax a jug di xeex ndax ñun tuuti rek suñu wàllu wéy na ku yaakaar na yëfi naa feeq laa ci duggee ak ngistal ndax nga sa bopp te waxoo dëgg dama cee jiital yàlla suñ borom bi xam ne yoon bi mu nekk moom Seydina Ousmane Sonko day yoonu jub yoonu dëgg lii dama cee jiital bu yàgg ne yoonu Seydina Ousmane